gars yi seen julli gii ñuy def ci jàkke yi mooy seen problème de ku ne di guddalub sikkim te ñu ko fii guddal ñëpp ak cëkkal tubéy seen i baay danoo dawoot Cheikh Ibra du koy màbbal diine kon jullit la avant tout. ñaareel bi Serigne Touba mënu fi ñëw di yeesalaat diine jiital Cheikh Ibra Fall mu ànd ak ñuy màbbal diine alxuraan lu ca mën a nekk ci digal rek Cheikh Ibra Fall jëfe na ko lu ca mën a nekk ci tere rek Cheikh Ibra mus cee nekk kon ku ca nekk yaa ca nekk sa bopp. alxuraan nag moo ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun sàngara yamba bi ñuy fóon ak bi ñuy tux ak bi ñuy yëy ak yëpp ci yam rijsun min amali shaytaan kon koo ci gis mu man di nekk ci àll bi bu fekkee ni sëriñam moo ko jox ndigal sëriñ boobu sulaar la waaye bokkul ci Cheikh Fall sàngara bokkul ci Baye Fall Baye Fall du naan sàngara koo ci gis mu laaj addi sëriñ Tuubaa toog ci bopp koñ dem jëndee ko paquetu yàmbaawam su ko doxee wëyu la bu fekkee sëriñam dagalal na ko sëriñ ba wëyu la je prends des engagements waxuma la ay tappale l'islam laa la wax te Cheikh Ibra Fall mooy l'islam gu taxaw gi dox ci l'islam wane ay critères l'islam lu yàlla tere dekku ca kon sëriñ bu ko digle mbaa taalibe bu ca nekk sab sëriñ bàyyi la ca yàgg moom yam ay wuyu ngeen bu yàmbaa daganoon Cheikh Ibra koy njëkk tux bu sàngara daganoon Cheikh Ibra koy njëkk naan ñëpp pour mi mu daan tux nee na ko mënta taale ci jaww ji ma koy taale waroo ma cee roy yàmbaa ak sàngara bokku ci léeg-léeg nga gis sëriñ bu naan la sax su ma naanee buteelu sàngara bii bu ma ko yàbbee meew lay doon demal naa ni meew mandig leer wute nag mandig naan maam Cheikh Ibra fawul folowul lii ngay romb li ci ëpp dañuy dem ba nuisible pour la société ñu ni nan dem doonu ji ab Baye Fall suñu gisee sëriñ bu leen gën a bëgg lu yomb ñu àndandoo tey dox lu yomb Cheikh Ibra yombul de Baye Fall lu jafe la Baye Fall lu jafe la ku la ko yombal ku ne nax na la xaw a dee moo ciy tax a jëriñu du ko mu neex bokk ci su fekkee ñañay tax ñu bokk ci bu ñu demee jama yi ñun ñëpp bàyyi ñoo ci gën a dafle foofu gën noo di jële te dañ koy takk ba mu yées su fekkee ni kajab yii la bokkul ci ndax an nasafatu min al iman te Cheikh Ibra Fall mi jiite yoon yi moo gën a set ñëpp moo gën a civilisé ñëpp nabal la woon bu daan sañse ba xale yi dugal ci biir jël palmaan teg ca kawam sol tàmb sedde mi njool ca kaw di mesure 2 mètres 4 ñuul bay briller kooku bokkul ci salte kub tilim kenn mës la wax ni la fii la nu romboon Cheikh Ibra Fall mu tilim ban njabootu Cheikh Ibra Fall nga romb mu salte kan nga ci romb fëgg dënd bi tuloo ci fekk alxuraan gaa yi fi balballoog nangam ak sangam ñii naan seen maama yor daaray nangam ak sangam kenn amu ci doom ju ni rafaatale alxuraan boo ne Serigne Bassirou Fall kuy bàyyam Cheikh Ibra la lépp Cheikh Ibra Fall la